تغواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم واقتدى بهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokk jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké di xalifa sunu maam Cheikh Ahmad Bamba di ñaan yàlla yàggal ko ci toogaay bi mébétam ci liggéeyal Serigne Touba liggéeyal islam bi yëpp yàlla moo tëddil ko di ko ñaanal itam mbooleem kuy njaboot ci Serigne Touba ci jotaay bi duñu fàttaliku mukk Serigne Fallou ndax mooy daat ci jotaay bi te bés yi tey bi ak bésu suba bi yëpp bésam la ñu di ko ci fàttaliku ñaan yàlla dolli leeram te taas mu ci barkeel di ci fàttaliku itam ki tax guddi gi nekk tey muy suñu wéyjur Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñaan yàlla dolli leeram ca fa mu nekk moom ñam fa bokkal tëdd ñëpp te di nuyu ci jotaay bi nag ki nga xam ne moom la fi yàlla jiital muy xaritu ñëpp di wëllale ci ñëpp te matee li mu toog ci xam-xam ci taxawaay ci taalibe muy Serigne Bachir Mbacké Abdoul Khadr di suñu xarit ñun doomu soxna yëpp na ñu koy ñaanal yàlla guddal fanam ba mission bi muy dox te Serigne Touba liggéey woo ko mu yàgg koo taxawee te yàlla barkeel ginnaaw loolu ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo tax tey jii ñun ñi ñëpp ñu teew mu wuutu baayam rafetal toogaayam ba dara yàquwul ginnaaw baayam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Ahmad Lamine Bara ñu ñaan yàlla guddal fanam dolli ko wér balaa muy ñëw ci moom damay dellu ci dëkk ji muy Serigne Touba ndax nag lu yëngu lu nekk am na lu ko yëngal te ñi fi teew ñëpp ginnaaw yàlla jëlee ci kenn tax ñu toog mooy Serigne Touba ñu ñaan yàlla ñu ko yàlla fayal ñu ko yàlla fayal dafay jamononte ak kilifa diine yi Sénégal yëpp tey ñun ñii fi toog Cere baa ngi fi Njaasaan a ngi fi Ñaseen a ngi fi kër Alaaji Ahmad Baro Ndieguene a ngi fi Tiwaawan jaar na fi ñëpp jaar nañ fi doomu soxna yëpp ngir yàlla ak jikko yi Serigne Moustapha Mbacké nii du romb benn kër bu jógee taal oto amul benn doomu soxna boo xam ne amante naa ak yow te du gaaree sa buntu kër saafoonteeg yow ngir fàttali wéllare bi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon looloo tax bu xewlee ñun ñëpp ñu dagg suñu soxla ñëw teew ndax nit ku nekk sa bopp nga am koo jàpp mu fonk la waaye koo xeet mu yebu ginnaaw loolu
ñu ngi gërëm Serigne Touba dama ni Sénégal ameel na ko njukkal der bu ñuul ameel na ko njukkal ndax tukkee bii mu dem géej dellu si te bu dee desoon muy échecul islam mu dem ci ñëw ne afawtu anil aqdaari turran li waji man yafaaw ghayru sarmadan lastu ataafu jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba njëkkal moomu mu jéggale ba màggal gi xew mu ne ñëw leen sant le ma yàlla adduna bi yëpp di daje di ñëw fii di ko sant le yàlla te ba mu fi sax di jaamu yàlla kurusal la yoroon ak deram sunu maam Cheikh Abdoul Ahad daf ni ku toogoon ci ginnaawam di ko wax amiin amul moom toog la woon ba lii yëpp xew tey ñu toog fii moo tax ma ne jërëjëf Serigne Touba loolu te teg mooy fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balay bi duf'in yazhab qulubuhum laysat tamilu abada illa siwaaka min huna illa kadda lakinnama talaffuzu al-jawaarihi afdaahum li aqbaali al-abad فلا تواعدهم بما لا ينقص ولهم محبين الذين ينفعوا يا الله يا مقلب القلوب قلب قلوبنا عن العيوب jaam ñi buñ la tooñee seen xol yi tooñ la ndax kenn newu ci yow rek yaa ci nekk laa taqdiru ala malaa'ikati duf'in yazhab te sa mbugal xajul ci ñoom lakinnamaa talaffuzu al-jawaarihi di tooñ ci ñoom seen cër yi la làmmiñ mooy wax lu mu warul wax loxo bi laal lu mu warul laal tànk bi dem fu mu warul dem waaye xol yi kenn nekk ci yow rek yaa ci nekk càggante leen dal nag ak feebar yow mi nga xamante ne yaay docteur bu mag bi ya Allaahu yaa muqallibal quluub qallib quluubanaa alal uyuub يا من جلب الحوادث ارحم جميع الورى من المريد يد مومنكم ارحم جميع الورى كل واحد اشهد ان لا اله الا الله سيغا mu jógee gi dem ci yéen tubaab yi wax ak moom ci ne ko dañoo bëgg képp koo xamante ne sa njaboot la ñu xam ko seetal moom teraanga mu ne kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah ci man la bokk ma ne jërëjëf Serigne Touba ma gàttal Seydina Ali dafa waxoon ne Seydina Ali dafa waxoon ne boo bëggee ku la tooñ tiit mu ne bul def ku la tooñ nga fay ndax nee na kii fayu kenn jaaxalu mu ne boo bëggee boo tooñ bu jéggal la bul tooñ fukki yoon ci benn bés dina am ku la dul jéggal mu ne boo bëggee sa juddu bu rafet sax bu ñàkk teggin laysa al-yatiimu allazii qad maata waaliduhu inna al-yatiima yatiiman ayni wala jirim bu ko ndeyam ak baayam dee waaye mooy ku ñàkk xam-xam te am teggin jamono doo jëriñoo mu ne nag boo bëggee
mu soxor ndax alxasadu laa yasuud ñun ci tarixa Cheikh Ahmed Tidiane la ñu nekk waaye li yàlla dogal ak Serigne Touba ñun nangu nañ ko bu yegg bi ci topp nag mooy bu ñu amee xéewal bu kon ni yàlla xéewal ñu sa Serigne Touba te buñ ko amul woon wuti ko yàlla baaxee ñu nekk ak moom dëkk ak moom muy jar bu ñuul muy jar bu ñuul ñu mën koo askan ci Maam Maharam mu bokk ak Seydi El Hadji Malick nii def lii mu def fii nga xam ne danga koy wër ci àdduna ba mu jeex doo gis lii soo amee ku la liggéeyal lu mel noonu na nga góoree ne ko jërëjëf ba ca topp nag mu ne boo bëggee sa jaamu yàlla yëpp bu soxla waaye boo bëggee loo mel ne ñu fay la ko doo mel booy la ko nga def lu baax sëñ Moustapha jërëjëf doonu la sa baay liggéeyal nga ko ginnaawam uufal nga ko njabootam uuf nga lislaam bi dox nga loxo doomu soxla yëpp kon jërëjëf doomu soxla yëpp ñaan na sëñ Moustapha jërëjëf yàlla na fi yàgg te wér ci barke Yonent bi barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah